ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy seetaan ak ku nekk foo toll ñu lay nuyu di la nuyu bi nga yaakaar ni moo gën a rafet ànd ak orma ak safo ak wegeel di la nuyu ci baat bi nuyoo bi nga xam ne moom la suñu borom wax jaarale ko ci làmmiñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nuyoo gënu ko mu tolloog si juróomi baat yi ñu naan asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di masawu yéen ñëpp di leen gërëm ci émission bi ngeen di jàkkaarlool di wax rek ni nit ñi nañuy góorgóorlu ci suñu diggante su ma xee suñu diggante nag mooy nañu wormaal suñuy dëkkandoo nañu digmalante ak suñuy mbokk nañuy digmalante ak suñuy kilifa. nit ki amul kenn koo xamante ne si ñun yow yaa tànn famille bi ngay bokk suñu borom la neex rek mu sélectionné ay nit nga judd ci bokk ci famille ba kon famille ba nga bokk nag yow te yow yàlla boole la ci na nga jàpp ni famille booba am nga ci responsabilité am nga ci ay devoir waaye am nga ci ay droit yoo war a doxal mu bokk ci droit yi nga xam ne war nga ko doxal sa biir famille mooy respecté waa famille bi yëpp nangu li nga xam ne mooy seen aada ak seen cosaan bu ko defee langue bi nga xamante ne mooy seen langue maternelle ba seen langue paternelle ci famille ba ngeen fexe ba di ci mën seen kéemtalaay kattan parce que sunu borom ba mu wàccee langue yi da ko wàcc diversifié ko askan gu nekk ak xeet gu nekk ngeen seen am seen langue bopp di ci wax am na yoo xam ne ay langue universelle lañu local am na yoo xam ne aussi ay dialogue universel lañu ay langue universelle ak dialogue yi langue yi ñuy war a waxtaanee suñu biir comme fii au Sénégal suñu langue nationale c'est le wolof kon wolof bi ci ñun ñëpp mooy suñu dénominateur commun en matière de langage mais terewul nag séeréer bi am na làkkam même pulaar ba am na ay làkkam soose ba joolaa bi njaago bi ak keneen ak keneen ku ci nekk am nga sa làkk boobu muy làkk famille bi muy làkk ethnie bi di làkk tribu bi ku ci nekk si ñun na fexe ba am loo ci xam parce que tamit langue yooyu waruñu leen a bàyyi ñuy nekk ay langue yu war a yàqu kon nañu sàmmonte suñuy mbokk weg leen nag jox leen seen téye te nangul leen la leen yàlla jox yow ma ca nekk tamit nga jouer sa rôle mooy la nga la war ci ñi la xam ne ñoo la féete suuf nga sàmmonte ak loola la nga xamante ne doon na nga wax ca mag ña ngay fexe ba ndaw ñi di ci jot nii boo ko dee def kenn du la gën te jouer nga sa rôle sa percussion dans l'orchestre de la famille. terewul nag dëkkandoo yi olof dañu naan dëkkandoo jàmm ca gën ndax bis du ñàkk effectivement yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni ndee leen sàmmonteeg seen i àqi dëkkandoo mu ne Jibril chaque fois day ñëw ne ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam del bàyyi xel ci sa dëkkandoo del respecté sa àqi dëkkandoo mu ne dem na ba yàgg mu yaakaar ni daal Jibril daal en matière de dëkkandoo amatul lu des moom daal bu ñëwatee dafa daal sa dëkkandoo bu dee rek nga doon ko héritage voisinage loolu moo ci des mais par malheureusement xëy na Jibril ñëwaatul wax ko su loolu mais comme yonent bi xelam dem na ci ñun day nekk sunna si ñun ça veut dire sa diggante ak say dëkkandoo na nga ci wasu sa àq def sa kéemtalaay kàttan sa dëkkandoo mën na xëy suba génn dem dafa tukki dafa dem ay activité am wacc waa njabootam ci kër ga bu amee benn malheur wala benn contretemps bu dugg ci famille ba yéen voisinage bi yéen a war a taxaw régler loolu kon doon ngeen borom kër ga ci lii amul ci këram kon doon gi yi yonent bi doon wax xelam demoon na ci kon agsi na dëkkandoo nag buñ ne kan mooy si dëkkandoo dañ ne 40 maisons autour de sa maison yow mooy dëkkandoo yi ñeent fukki kër yi la féetee ndejoor yi féete sa kër ndejoor féete sa kër càmmoñ yi ko féetee kanam ak yi ko féetee ginnaaw ñeent fukki kër yooyu yëpp say dëkkandoo lañu kon dëkkandoo googu nag da nga ko war a sàmm def ci sa kéemtalaay kàttan
gis nga dëkkandoo bu baax lu nekk la muy indil moroomam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni koy xisa di jàngale dafa amoon benn nit koo xam ne bokkul ak yonent bi diine mais moom diine ji yonent bi di incarné neexu ko intéressé wu ko bu xëyee suba teel wala si guddi day jël ay taxas wala ay dëkk ay bant sànni ci biir mbedd mi si buntu kër yonent bi jël ay gravat ay xeer ak yu sànni ci biti ay ndox mu salté daal tuur ci biti yooyu yëpp daan na ko def ndax ak dëkkandoom terewul nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan maslaa ak moom daan na maslaa ak ñoom bu ñëwee rek moom muy moytu te waaja la ma xamul mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na muy xoolee ci kanamam nii di gis noonu lay gisee ci ginnaaw yonent bi daawul gestu moom ni muy gisee ci kanam nii en même temps noonu lay gisee ci ginnaawam te pourtant ñaari bët rek la amoon comme ñëpp mais lu ko yàlla may la parce que il est hors du commun bon góor ga di def noonu yonent bi saa yu ko génne day moytu parce que da ngay jàpp boobu éclairage amul public comme courant même sax torche su amul woon nit ñi dañu daan dox noonu rek ci lëndëm yi dem benn temps yonent bi remarqué ni daal obstacle yooyu mu doon gis ak gisatu leen bant yeeg xeer yeeg et cetera bon mu laajte waaye ñun suñu dëkkandoo bi daan def yi fii ànd ñu ko kooku dafa feebar il y a quelque temps mu ni waaw yonent bi ne kon damay toppatoo ay gëléem ay soowu gëléem ut ay seelu yàpp ay yàpp yoo xam ne dañoo fees dañ ko daggate pare weer ko ba mu quelque temps ba mu waaj ba mu xam ne naaj bi da koy ñoral naturellement léegi mu dajale ci lu bari ak quelques fruits mu ne ay tàndarma ak yooyu mu ne Aboubacar kaay gunge ma seeti waaja aw yonent bi daal di jóg dem ba mu taxaw ci buntu kër ga nuyoo comme les préceptes bi l'islam ni mu ko jàngale ba mu nuyoo ñu fay ko mu ñu ne ana borom kër gi ñu ko dafa tawate mu ngi ci biir mu leen moom laa soxla woon ñu ubbil ko mu dugg nuyonteeg góor ga saafante ak moom boo ko góor ga gisee am na déception parce que moom ay maal ak ay malheur la ko bëgg la ko doon yéene yonent bi daal di ñëw seet si ko indil ko soowu gëléem indil ko ay yàpp yu ñu seel indil ko ay tàndarma seet si waale ko ak ay wax ju rafet jàmmasanteeg moom nuyonteeg moom ñaanal ko yàlla wér waa ji ne ko waaye yow li nga def nii pour lan la te yoo xam ne ak man yow dëkk bi laa fi gën a contre mu ne ko suñu diine daf ñoo jàngal ni boo amee dëkkandoo na nga sàmm sa ak moom te bokk na ci ak dëkkandoo bu feebaree nga seeti ko mu ne looloo tax nag suñu borom ne naa la seet si moo tax ma ñëw ànd ak sama Aboubacar sama xarit bi di sama saaba bi pour ñëw seet si leen ñaanal lay yàlla jox la lii tamit pour aussi mu nekk li nga xam ne moom lañ ko seet see gis nga góor ga dafa boole li ñu naan gàcce ak naqar dafa ruus ba pare am tamit beneen suuf bu ñëwaat ci moom mu ne waa seen diine boobu ku ci bëgg dugg looy wax ñu ko da nga naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu góor googu noonu la duggee ci l'islam gi te li ko waral mooy dëkkandoo gu baax rek dëkkandoo goo xam te les principes de l'islam teg na ci tànkam mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen baal ñu àq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا